téeméeri verbe moom laa la andil ci langue italiano yoo xamante ne bu ci nekk dinaa la wax définition andil la ko ci phrase leeral la ko ci langue wolof ba mu leer nañ insha allahu taala mais nag du ma la ko jox ci benn vidéo mais day doon ay vidéo yoo xamante ne dama koy diviser vidéo bu ci nekk 5 verbe laa la koy xel di jox insha allahu taala ba 100 verbe yëpp di mat insha allahu taala bu ci nekk nag dinaa la ko leeral ba mu leer nañ kon mën nañoo commencer ci 5 yu njëkk yi ñu xool ko insha allah. verbe bi ci njëkk mooy verbe accendere. accendere li muy tekki mooy taal. mën naa tekki nga taal safara, mën naa tekki aussi nga taal lampe bi wala nga taal li nga xamante ne mooy télévision, mais accendere li muy tekki mooy taal ci France mooy allumer. Exemple: puoi accendere il televisore per favore. Puoi accendere il televisore per favore li muy tekk mooy ndax mën nga ma baal nga taal télé bi. wala beneen exemple su ma la nee accendi il fuoco. accendi il fuoco li muy tekki mooy taalal safara si. deuxième verbe bi mooy contraire u accendere. nee naa la accendere li muy tekki mooy taal, kon li nga xamante ne mooy tekki fay mooy spegnere. spegnere mooy fay. mën naa tekki ba tey fay safara si wala nga fay lampe bi wala nga fay télévision bi, mais spegnere li muy tekki mooy fay. ma jox la exemple: puoi spegnere la sigaretta per favore. puoi spegnere la sigaretta per favore ndax mën ngaa fay cigarette bi nga baal ma. wala beneen exemple: spegni il motore della macchina. spegni il motore della macchina, c'est-à-dire fayal moteuru oto bi. mën naa tekki oto bi, mën naa tekki aussi beneen machine, parce que baatu macchina mën naa tekki oto, mën naa tekki aussi machine. troisième verbe bi mooy bussare. bussare li muy tekki mooy fëgg, c'est-à-dire bala ngay dugg ci kër wala bala ngay dugg ci nekk li ñu lay wax mooy da ngay fëgg bunt bi. fëgg ni ñu koy waxee ci langue italiano mooy bussare. ma jox la exemple ne la: non ti hanno insegnato che prima di entrare devi bussare alla porta. non ti hanno insegnato che prima di entrare devi bussare alla porta, c'est-à-dire non ti hanno insegnato ndax jàngaluñ la ne prima di entrare bala ngay dugg devi bussare da nga war a fëgg alla porta li nga xamante ne mooy bunt bi. ci tënk xanaa jàngaluñ la ne bala ngay dugg da nga war a fëgg bunt bi. beneen verbe bi nga xamante ne moo ci topp mooy verbe nuotare. nuotare li muy tekki mooy féey. mën naa tekki ngay féey ci géej gi wala ci dex bi wala ci piscine bi, mais nuotare li muy tekki mooy féey ci français mooy nager. ma jox la exemple ne la: è sicuro di nuotare qui. è sicuro di nuotare qui ndax wóor na pour ñu féey fii nii. qui nag li muy tekki rek mooy fii. mën naa nekk piscine, mën naa nekk géej, mën naa nekk leneen ak leneen. cinquième verbe bi mooy verbe penetrare. penetrare li muy tekki mooy maanaam roofu, c'est-à-dire nga jël dara dugal ko ci biir mbir ba mu dugg ci biir, loolu mooy penetrare, c'est-à-dire mën naa tekki roofu, mën naa tekki dugg. damaa nekk séeréer nag, sama ay wolof dafa leeru deelal ma comprendre. ma jox la exemple ne la lama penetrò il corpo. la lama penetrò il corpo, c'est-à-dire lam bi dafa dugg ci biir yaram bi. lii mooy 5 verbe yi nga xamante ne moom laa la jox ci 100 verbe yi nga xamante ne digg naa la ko. kon dese nañu 95 verbe yoo xamante ne insha allahu taala bu ci nekk dinaa la ko expliquer ci phrase, tekkil la ko, faram-fàcceel la ko ba mu leer nañ insha allahu taala. di leen wax nag bu fekkee ne abonné go sama YouTube mën nga fa abonné. leçon yi insha allah dina gën a ñëwaat te dina gën a continuer insha allahu taala. grazie mille e grazie a tutti quanti. kuy guri gi nañ fa jéem a def yóbbu keseng bi jafandul dee jafandul na